bismillahi rahmaani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin sayidina mawlana muhammadin al amin wa ala alihi wa sahbihi ajmain maa ngi tàmbali samay kàddu ci tur suñu borom di wax bismillahi rahmaani rahim di sant suñu borom mbindee fii di julli di sëlmal ci ab yonanteem mi nga xam ne moo gën a tedd ci ñim yónni ak i ñoñam ak i saxaabaam mbooleem seen ginnaaw loolu ñoo ngi nuyu groupe WhatsApp salaatu ala nabi nuyób islaam te mooy assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu di teg nuyoo bi ci loxoy sëriñ Birima Gueye mu jot lu ñu ko ci mboolem waa daara ji yëpp góor ak jigéen mag ak ndaw xam naa nag ñu leen di indil waxtaan boo xam ni xam naa ne silsila lay doon chaîne lay doon incha allah ñu di ko def ci ngëneel yi nekk ci julli ci yonante bi ci guddi ajjuma ak bisub ajjuma ngëneel yooyu incha allah ci li ñu ñëw xam nga julli ci yonante bi sallallahu alayhi wa sallam ak waxtu bu mën a doon saa su ne dafa am ngëneel lu mag lu ci ne dafa am tuyaaba ju mag ju ci ne waaye nag ngëneel yooyu dafay dolleeku ci guddik ajjuma ak bisub ajjuma yool bi ñu lay fay yow mi julli ci yonent bi bari na waaye nag bu dee bisub ajjuma wala guddik ajjuma day gën a bari loolu lañ bëgg a wax moo tax am ay xadiis yu ñëw di ñaaxe ci loolu jël nañ ci aws ibnu aws mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na inna min afdali ayaamikum yawmul jumaati fa aksiru alayya min alsalaati fihi fa inna salaatakum maarudatun alayya xaal fa xaaloo yaa rasulallah fa kayfa tuxradu salaatuna alayka waxat aramta xaala yaquluna balita xaala inna allaha xarama xala al ardi ajsaadal anbiya mu ne yonent bi sallallahu dafa wax ne bokk na ci bis yi gën ci seen bis yi gën ci bis yi mooy bisu ajjuma na ngeen ci bare lu ngeen di julli ci man seen julli ci man ci bisu ajjuma dañ ma koy gaaral saxaaba yi ne ko wala ñoom toogal ne ko ah yow yonent bi yàlla bi naka lañ lay gaarale sunu julli boo faatoo nag ba ràpp yonent bi ne leen yàlla dafa xaraamal ci suuf mu lekk yaramu yonent yi xaddis bi Abu Daawuda indi na ko nett na ko Suleymaan ibnu Asas ibnu Isxaaq ibnu Bashir ibnu Shadaab ibnu Omar al Azri as-Sajtaani wax na ko ba tey xadis bi dañu saxiixun li xayri kon xadis la bu wér kon ngëneel lii mi ngi am ci bisub ajjuma bi nga xam ne mooy bis bi gën ci bis yi hadiis yu bari ñëw na di wane ngëneelu bis bi yonent bi nee na xayru yawmin talaat alayhi samsu yawmul jumati fihi xuliqa aadama wa fihi udxila janna wa fihi uxrija minha mu ne bis bi gën ci bis yi mooy bisu ajjuma ci lañ bind aadama ci lañ ko dugal ajjana moom sayyidna aadama waaye ci lañ ko jëlee ajjana kon loolu yëpp day wane ngëneel yi nga xamee ne nekk na ci bisu ajjuma hadis boobu moo wax léegi danga ko fekk ci Sahih Muslim ci bunt bu ñuy wax fadlu yawmul jumaati su ajjuma mooy sangu bis yi moo ci gën a màgg
am na ay jagale yum am yu tax mu nekk bis bi gën ci bis yi jël nañ ci xadisu abi lubabata ibnu abdul munsir mu ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na sangu bis yi mooy ajuma moo ci gën a màgg fa yàlla moo gën a màgg sax bisu tabaski ak bisu korite am na juróomi jagle ci la yàlla bind aadama ci la ko wàcce ci suuf ci la yàlla faate aadama ci la génn àddina am na ci waxtu woo xam ne nii jaam du ci ñaan boroomam dara lu dul boroomam may ko xanaa muy ñaan lu araam bisu ajjuma la àddina tukki bisu ajjuma bu ñëwee asamaan ak suuf ak maam bépp malaaka mu jege wala asamaan ak suuf wala ngelaw wala montagne géej yi ñoom ñëpp dañuy tiit ngir xam ne bis bii ci la àddina di tukki kon moo tax jagale ak ngëneel yi nekk ci bis bii moo tax julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ëpp tiyaaba di ëpp ngëneel moo tax kon war na bisub ajjuma ak guddi ajjuma ñu baril ci li ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngir ñu am tiyaaba jooju ak yool boobu ndax jëf ju baax dafay dolliku ci waxtu bu baax loolu moo tax yonent bi ne na ngeen baril li ngeen di julli ci man ci bisub ajjuma te julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi bokk ci jaamu yàlla yi gën mi ngi bokk ci jaamu yàlla yi gën kon moo tax waxtu wi gën la ca gën mooy nga dundale ko jëf ji gën kon bisu ajjuma moo gën waaye julli ci yonent bi bokk na ci jaamu yàlla yi gën ñu ne bisub ajjuma mooy sangub bis yi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy sangub mbindeef yi moo tax julli ci bis boobu nga xam ne julli ci sangub mbindeef yi ci bis boobu nga xam ne mooy sangub mbindeef yi julli ci bis boobu nga xam ne mooy sangub bis yi nga julli ci ki nga xam ne mooy sangub mbindeef yi ah tiyaaba ak ndollent da caa nekk loo xam ne newul ci dul moom julli ci yonent bi bisub ajjuma am na ay ngëneel am na ay yool bokk na ci yooyu xadis bi ñëw na yonent bi nee na képp ku julli ci man bisub ajjuma benn yoon yàlla julli ci yow fukki yoon xadis bi Anas ibnu Malik moo ko nettali ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aksiru salaata alayya yawmul jumaati wa laylatal jumaati fa man salla alayya salaatan sallallahu alayhi ashran yonent bi nee na ngeen di bari li ngeen di julli ci man bisub ajjuma ak guddi ajjuma ku julli ci man benn julli bisub ajjuma wala guddi ajjuma yàlla julli ci yow fukki yoon xaadixiyaat nee na mahanaahu rahmatuhu wa tadxifu ajrihi sun boroom day dolli yërmaande ci yow ful fay ga nekk man jaa bil xasanati falahu asru amsaaliha kon noonu la ko la ñëwee hadiis ba bay xaq yu nekk na ko moom itam hadiis bi xasan la kon gis nga julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bisub ajjuma ak guddik ajjuma am na ngëneel ñu gis ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lënkale na ñaaxe ci ñu julli ak it malaaka yi ñëw gi ñu ñëw doon ay seere ci bis boobu ci xadis boo xam ne nii Abi Darda moo ko indi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne aksiru salaata alayya yawmal jumaati fa innahu mas'uudun tashhaduhu almalaa'ikatu wa inna ahadan lan yusalli alayya ilaa uridat alayya salaatu hattaa yafruqa minha qaala qultu wa ba'da al-mawti qaal wa ba'da al-mawti inna allaha harrama ala al-ardi an taakula ajsaadal anbiyaa na ngeen bari lu ngeen di julli ci man bisub ajjuma ndax bis boobu kat bisub seede la malaaka dañuy teew amul kenn ku julli ci man lu dul ñu gaaral ma julli googu ba keroog mooy noppi nee na ma ne ko ba ci ginnaaw dee mu ne ko ba ci ginnaaw dee yàlla daa araamal ci suuf mu lekk yaramu yonent yi kon bis boobu di bisub ajjuma yawmun mashhuud la
kon dafay tegtale màggaay bis boobu moo tax ñu bëgg ku baril julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bis boobu moo tax sax am na ci xadis yoo xam ne ñu wax ne malaaka yi bisub ajjuma lañ ko tuddee yawmul masid bisub ndolent la ngir suñ borom day wàcc gu yelloog moom ci màggaayam ak kaweem di ci teral jaamam yi waa kon xanaa du yella ñu teralee bis bii ci sàkkoo jege suñu borom moomu jaarale ko ci julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci bis boobu nga xam ne yowmul tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo digle ñu bari li ñuy julli ci yonent bi ci guddig ajjuma ak ci bisub ajjuma moo tax Jaxfar ibnu Muhammad nee na bu bisub alxamis ñëwee takkusaani alxamis rek yàlla day wàcc ay malaaka ñu jóge ci asamaan ñëw ci suuf yor ay fooy yoo xam ne nii ci or la ak ay xalima yoo xam ne nii moom itam min dahabin ci or la ngir lan ngir di bind julli gi ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fii daalikal yawmi tàmbale ko ci takkusaani alxamis jooju wa fii tilkal laylati ak ci guddig ajjuma googu ilal xaddi ba jëm te suba gi muy bisub ajjuma bi ilaa xurubi samsi ba ci soowug jant bi kon takkusaan alxames rek la malaaka yooyu wàcc indi ay fooy yoo xam ne ci jamaa la ak xalima yoo xam ne ci jamaa la ay ci or laa bëgg a wax ak xalima yoo xam ne ci or la ñu di ci bind julli gi ñuy julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ba tey nga xam ne bokk na ci loolu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na aksiru min as-salaati alayya yawmul jumaati na ngeen baril li ngeen di julli ci man bisub àjjuma ak wax gi mu wax ne man salla alayya yawmul jumaati mi amaratin xufirat lahu dunuba samaniina sanatan képp ko julli ci man bisub àjjuma téeméer yoon yàlla jéggal la bàkkaar yi juróom ñetti fukki at loolu ñëw na ci xadis boo xam ni Bayhaqi yu moo ko génne mu jële ko ci xadisu Anas mu nekk xadis boo xam ne xasanun ba tey sax xadis boobu darañ fekk borom téere majalal asraari wal xaqaa'iq fi ma yataallaqu bis salaati ala xayril xalaa'iq indi ko ci page 39 waaye boo demee ci téere bu ñuy wax al bustaan te Ibnul Jawzi def ko ci page 358 da nga ko fekk mooy wax lii wa amma mahwul xataaya wal awsaari bu dee lu jëm ci far ay ñaawteef ak ay bàkkaar fa mimmaa ruwiya ani nabi sallallahu alayhi wa sallam am na luñ jëlee ci yonent bi sallallahu mu ne man sallallahu alayhi wa sallam mu ne man salla alayya fi yawmi jumaati mi'ata maratin xufirat lahu dunuba samanina sanatan xufirat lahu dunuba samanina sanatan mu ne ku julli ci man bisub ajjuma téeméer yoon 100 fois rek yàlla jéggal la bàkkaaru juróom ñett fukki at waxoon naa ko dañ ko fekk ci Bayhaqi yu génne ko jëlee ko ci hadisu Anas muy hadisun xasan yonent bi sax nee na ku julli ci man benn yoon rek yàlla day digal ñaari malaaka yi nekk ci yow raqib ak xatit ñetti fan yoo xam ne ni duñ la bindal bàkkaar kon mbokk yi guddik ajjuma mi ngi noonu bisub ajjuma mi ngi noonu julli ci yonent bi baax na waxtu wu ne baax na jamono ju ne waaye ci guddik ajjuma ak bisub ajjuma la gën a baaxee moo tax li tàmbale ci takkusaanu alxamis ba guddik ajjuma gi jeex wala ba takkusaan ba jant bi soo ci ajjuma ji loolu yépp barab nangu ñaan la lu ci waaye man na nga farlu ci di ko ci def rawatina ci julli ci yonent bi yu ànd ak ñaan julli ci yonent bi ànd ak ñaan ku saxoo yàlla mën naa dogal la ngay ñaan nangu Sëriñ Tuubaa li ëpp ci ay salaatu moom dafay ànd ak ñaan boo demee ci téereem bi ñuy wax muxaddamatul xidma
nga xam ne téere boo xam ne lu mat juróom-ñetti téeméeri salaatu xam ne bii mang ca sëñ Tuubaa julli ko ci yonent bi julli ku ci ne dafa ànd ak ñaan mën naa ci jël benn allahumma salli ala sayyidina mawlana muhammadin sahib ridaay wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi wa oddani al yawma bi jaahi min al awliyaay gis nga foofu dafa ñaan dafa julli ci yonent bi nga xam ne mooy saaxibu ridaay sëlmal ci moom daan na yàlla maa ngi lay ñaan bis ni ka tey nang ma limaale ci wàllu yi allahumma salli ala sayyidina wa mawlana muhammadin saaxibi ridaay wa sallim alayhi wa ala alihi wa sahbi wa uddani al-yawma bi jaahi min awliyaay moom itam ku koy def guddi ajjuma ak bisub ajjuma bi yàlla mën naa dogal sa ñaan nangu ndax Sëriñ Tuubaa lu mu ñaan rek sun borom nangu na ko ba noppi yow mi ci topp di ko ñaan di ci ñaan nag sun borom day gën a gaaw a nangu sa ñaan rawatina nga def ko ci guddi ajjuma gi ak bisub ajjuma bi nga xam ne waxtu ñaan la kon ñett da ciy daje bu ko defee mu gën a am doole. damaa joxe exemple ci saaxibu ridaay rek waaye salaatu yi nekk ci xidma yëpp ak ci kubra yëpp ak salaatu yi ëpp yi Sëñ Tuubaa indi dafay ànd ak ñaan day tagg suñ borom ba noppi tudd ko indi yonent bi màggal ko warmaal ko ba noppi ñaan kon guddi ajuma mi ngi noonu dañoo sopp tàmm ku ko dundale julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ngëneel yi nekk ci julli ci yonent bi da nga koy am waxtu wu ne saa yoo ko defee am ko waaye nag guddi ajuma ak bisub ajuma dañ ko ci gën a ful dañ ko ci gën a yokk Sëñ Tuubaa sax wax na ci tawru subaan ne guddi ajuma ak bisub ajuma ku ci faatu sax duñ la laaj ci bàmmeel kon guddi yu mag lañ bis gu mag ak guddi gu mag mi ngi noonu gis nga guddi gu jot boo xaajee guddi ko ñetti xaaj boo ko defee 3 tiers ba mujj ba yonent bi nee na sun borom day wàcc naan ku may ñaan ma may la ku may laaj ma jox la ku may jéggalu ma jéggal la loolu moom bis yëpp la waaye nag bu dee bisub aju moom buñ sëlmalee timis rek bu ñu julli timis rek sun borom day wàcc ci asamaan àddina ji wàcc ga yàlla ak moom ci màggaayam ak ci koyam naan ku may laaj ma jox la ku may ñaan ma may la ku may jéggalu ma jéggal la moo tax suufiyanke yi ak nit yàlla yi guddi ajuma daawuñu ko nelaw ngir màng ngëneel lii ak baax-baax yi ak tiyaaba ji nekk ci guddik ajjuma nga xam ne suñu borom day wàcc di daan ku may ñaan ma may la ku may laaj ma jox la ku may jégalu ma jégal la kon mbokk yi fii doy naa yam ba beneen alxamis incha allah ñu continuer ak yéen ci xadis yi nga xam ne mooy soññe di ñaaxe ci baril julli ci Yonent bi guddik ajjuma ak bisub ajjuma